بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق daara ji ngeen di gis mooy daara Serigne Ousmane Ndiaye nekk ci dëkk bu tedd bi di Medina Baye ci diwaanu Kaolack. daara ji comme ni ngeen ko gisee daara cosaan la. xat na tamit ci téeméeru ndongo yu fay dajaloo ci benn néeg bu juróomi mètre carré. lu des ci ndongo yi war a tàncaloo ci couloiru kër gi. pour saafara jafe-jafe yooyu daayira Fitiyaanu Sidixiin bi nga xam ne Baye Umar Soxna moo ko jiite fii ci Ndakaaru teg na benn projet bu 10 millions ak juróom pour ñoŋal daara ji. ñu war a teg benn néeg bu yaatu ci kaw daara ji pour ndongo yi di fa mën a jàng. ginnaaw loolu dinañ fa tegaat yeneen ñaari néeg yu yaatu yu ànd ak salle de bain yoo xam ne jàngalekat yi lañ koy jagle ak xale yi nga xam ne foofu la ñuy nar a def dëkkuwaay. ginnaaw loolu dinañ fa tabaxit benn waañ bu nga xam ne dinañ fay mën a toggale xale yi bàyyil leen fa tamit benn espace bu xaw a yaatu boo xam ne xale yi tuut tànk yi dinañ fay mën di fo. bu koppar boobu nag daayira bi dina ci teg juróom-ñaari million. lu des ci koppar yi daayira bi nar ci woo ay partenaire woo ci tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi te dimbal daara dong tax leen jóg. daayira Baye Omar Soxna bi di woo bëpp jullit ci liggéey bu am solo boobu ñu jagleel daara yi ak ndongo yu fay taataan xam-xam. liggéey bi nag dina door ci benn fan ci weeru mai bi ci Medina Baye ñu fay teg doj bu njëkk bi. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق